Fédération Almou Basirina Lai, yan nal la ci nal, lan la wara jënd, lan la wara def,
loolu yëpp incha allah dimanche incha allah danañ ko fa waxtaane waaye dana amaale siigar. Kon ñu ngi sàkku si yéen ñëpp, képp koo xam ne mën nga faa teew rek tëngay la site jasaaka incha allahu rabbi. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm sàkku si yéen ñaan bu baax a baax a baax baax di leen jaajëfal ak yeneen video ci kanam incha allah. Jërë ngeen jëf.